mu yaa ji tedd de yow yaa waxoon ne yaa tedd yaa waxoon ne yaay buur léegi nag mbugal mangoog mosal de inna hada naka lii ngeen di gis ci mbugal maa kuntum mooy la ngeen nekkoon tam taruna di sikk fii ci moom de mu ngoog mbugal mi ngeen doon weddi ci àddina ne xamul tey mi ngi noonu yéen a ngi jàkkaarloog moom bon nag jullit moom bokkut ak yéefar xatte ci àllaaxira jullit aljanna rek la jëm àllaaxira nag mooy nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ne jafe bu jeex rek beneen jafe ñëw remplacer ko mu ne nag ñooñu ñi doon weddi àllaaxira mu ngoog àllaaxira ngoog safara ngoog nag dugg leen rek innal muttaqiina naka waaye way ragal ña yàlla nag fi muqaamin way nekk lañu ci jotaay aminin bu daa ji xóolu de xóor ñi nga xam ne nag ragal nañ yàlla ñoom bis boobu ñu ngi ci barab boo xam ne barab bu xóor la nekk ci seen jotaay yoo xam ne jotaay yu xóor la dara du leen fa tiital dara du leen naqadal yépp ñu ngi ci seen jàmm de fi jannatin ci ay tool ci ay jardin yoo xam ne woo yu nin ak i sewnde yalbasuuna def na solal leen min sundusin ci wurusu sundus wooy stabraken ak urus stabrak de ñaar yëpp xeeti urus lañ yoo xam ne bii urus bu dëgër la bii urus bu oyof la mutaqaabiliina mbir mu ñëwee jàkkaarloo de waa aljanna yi buñ demee kenn du gis sa doq ak morom ñëpp rek dañuy toog jàkkaarloo nekk ci seeni kawilal de waaye kenn du xool gannaaw yi moromam kadaalika mbir mi naka noonu la ko yàlla dogalee de wa zawajnaahum ñu takkal leen wala ñu seyloo leen bi xóorin aynin ci xóoru ayni yére ñi dem aljanna yépp yàlla moo leen di may ay jabar yoo xam ne ay xóorul ayni nañ ndax ñoom buñ demee aljanna jabar yi fi nekk nii ci ñu nekk ak ñun ci àddina nuñ leen di def bon gannaaw buñ demee yàlla may ñu jabar yoo xam ne xóoru ayni lañ te ñooy gën a rafet suñu jigéen ñi àddina yi niñ leen melale jigéen ñi àddina yi ne yàlla ñun loolu duñ ko nangu de ko defee nag nee nañ ñoom la ñuy yokk ñu gën a rafet xóoru ayni yi ñoom la ñuy yokk ñu gën a rafet xóoru ayni yi ñoo leen di gën a mat ay jigéen su ko defee nag ñu door a mën a ànd ak xóoru ayni yi bokk ak ñoom seen jëkkër de yadoona danañu sàkku fiihaa ca aljanna bi kulli faakihatin ci bépp poyteef aljanna nag ña ngi fa lépp lu la neex rek ci ay poyteef ci ay poyteef yépp lu la neex rek ool da nga ko am de aminiina mit mu ngeen di woy xóolu ci ragam aljanna poyteef ya fa nekk yépp du rak yépp dafay nekk rek waaw yazuquuna mos suñu fiihaa ca aljanna almawta dee de illa almawta tandara deega alulaaga daa ji njëkk de aljanna amul dee àllaaxira yépp amul dee ndax boo demee rek la daan rey nit ñi dañ koy rey bu ko defee nag nit ñi di dund rek ñi nekk aljanna di dund beel fa ci xéewal ak yàlla ñi new safara de beel fa ci mbugalam yàlla de moo tax yàlla mu ne laa yazuquuna mos suñu fiihaa ca àllaaxira wala ca aljanna jooju almawta dee illa almawta te nara deega alulaaga daa ji njëkk seen deegu njëkk gi rek waaye dootuñ deeti de waxewam musal leen azaabal jaxiim mbugalam jaxiim de yàlla dana leen musal ñoom jullit ñëpp ci mbugalam jaxiim fadlan ngëneel min rabbika mut kay ca borom sa de ci ngëneel borom sa ci la leen yàlla di musalee yëpp ci leen yàlla di musalee safara démb waxoon na bi ma kuntum taamaluuna ci li ngeen doon jëf ci ngeen di amee teraanga yi yëpp tey mu ne fadlan ngëneel rek min rabbika mu tukkee ca borom sa ci ngeen amee xéewal yi de dàqoo yëpp benn la rek ndax ngëneeli borom ci ngay dëgg ba liggéey li ngay war a liggéey ngir demal janna de fadlan ngëneel min rabbika mu tukkee ca borom sa ngëneel gu tukkee ca borom sa zalika loolu woo moom wal fawzu moom a dig texe al azimu gëde aji màgg de dem àllaaxira mucc ca mbugale àllaaxira dem aljanna loolu mooy texe gu màgg de fa innama yastarnaahu naka jàppandal nañ ko moom alquran bi lisaanika
ci làmmeñ sa ci lool arabiya laallahum ndaxte la ñoom arab yi yatazakkaruna ñu waadu ba xéemu de ñu waadu ba gëm de inna fartaqib fuuglul rek innahum naka ñoom murtaqibuna wooy fuuglu lañu yow yonentu toogal rek fuuglul xéefar yi leen di dal ñoom ñëpp safara xala ko dem safara rek waaye ni ngi leen di ni ngi leen di fuugloo ñooñu ni ngi leen di fuugloo ci seen ñu dee ñoom itam ñu ngi lay fuuglu nga dee de suratul jaasiyati saaru aju sukku ci ay xóomam makkiyatun ku jóg makka la illa qul lilladina amanu alaaya waaye sittun aw sabon juróom benn la wala juróom ñaar wa salaasuun ak ñett fukk ayatan ci kawteef bismillahi sama fi tudd buur arrahmaani ka ay xewal min daa fa ñëpp ci dunya rahimi ka ay xewal julli ci àlaxira xaamiim allahu yàlla alam mooy aja xam bi muraadihi ci lum na mam bii ci moom de waaye tanzilul kitaab yi wasarak alquran min allahi tukkee na ci yàlla de alquran yàlla moo ko wàcce de al azizi yàlla ma daa ji not ci nguuram alxakim yàlla ma daa ji xeram ci njëfteefam de yàlla mu kawe moomu yàlla mu xereñ moomu ci moom la alquran bàyyee ko inna fi samaawaati nekk aji nekk la ci asamaani juróom-ñaar wala ak suuf ci tig bind seen laa yaatin ak kawteef buy tegtale wi teg yàlla de bind ak asamaan gi ak bind ak suuf gi mu ne loolu yëpp boo ko seetloo dana gis ne ay kéemtaan la yoo xam ne dafay tegtale dëggug yàlla ak xam ak yàlla ak ne moom rek lañu war a jaamu de inna fi laayatin lil muminina laayatin kéemtaan yuy tegtale wi teg yàlla lil muminina ak kattanam de lil muminina ñaar way gëm ña yàlla de wa fi xalqikum aji nekk la ci bind seen ni yàlla bind ni leen yàlla bindee wa ma yabbusu ak la dana mu wesaare ko min daabatin ci daala moom aji yu kóor la ayatun kéemtaan ayatun kawteef da xamin ñeel aw nit yuqinuna ñooñ dinañu hóolu ne dekki ëllëg dina am de ni la yàlla bindee ak ni yàlla yëpp yàlla wesaare ko ci kaw suuf si ñun ñëpp ñu bokk ci kaw suuf si di dund nit ñeeg ñu dul nit ñeeg ñëpp ñu bokk nekk ci kaw suuf si loolu boo ko seetloo kéemtaan la boo xam ne yàlla ko bind rek waaye nag ñi nga xam ne am nañ xel ñoo mën a dégg loolu ne yàlla ko namee noonu de waxti laa fi layli aji nekk la ci wuute guddi wa naari ak bëccëg ba tey bay ñaar yooyu bëccëg dem guddi ñëw bëccëg dem mu ne loolu boo ko seetloo itam da nga gis ne kéemtaane yàlla de wa ma anzala allahu ak la wasal na ko yàlla min as-samaa'i mu tukkee ci asamaan min rizqin ci laala moom wërsëg la ni ci taw ak leneen du taw de ak itam wërsëg bi nga xam ne yàlla nga koy wàcce mu bàyyi ko asamaan de mooy ndox ak taw ak yeneen yi nga xam ne mën naa bàyyi ko ci asamaan ñeel doomu aadama loolu itam mu ne mi ngi gën ci loolu de faax yaa mu dundal bi ci moom ndax da suuf ba dama tee gannaaw ak woom wata séeféri yaax yi ak soppandiku ak ngelaw ya ayatun kéemtaan lañ de xaw ma ñeel aw nit yàqilu ñooñ danañu xelu de loolu yëpp ay tegtali am yàlla ak kattanam ak dooleem rek day war a daj tilka yooyu lay ayatullahi ñooy aayaay yàlla yi nga xam ne yàlla wàcce na ko de muy ay lay yoo xam ne lay yu mat sëkk lañ ne yàlla kenn la natluha danañu jàng ko alayka ci yow bil xaq ci dëgg yi te xaye yooyu yàlla di wàcce te mooy alquran yàlla mu ne yonent maa ngi la koy jàngal ci dëgg de fi bay hadisin san solo baadallahi gannaaw yàlla waayatihi ak i layam yuminuna dañuy gëm de ñoom yéefaru màkk lu ñuy gëm buñ fi bàyyee waxi yàlla bàyyi fi téer yi yàlla bi bàyyi fi waxi yàlla bon ci waxi kan lañ jëm waxi kan la ñuy déglu xanaa waxi seen xerem yi te seen xerem yi duñ wax ay saytaane dugg seen biir di wax bon waxi xerem yooyu ngeen di déglu wa ayati badallahi wa ayati yuminuna gannaaw loolu waxi yàlla ak kéemtaane yàlla ngeen di ko fi bàyyi di gëm leneen waylun tatak mbugal li kulli affaakin
ñeel na bépp fenaakoon tutula asimin ku de bàkkataakoon de xur wa ci safara ñu ne waylun benn xur la ci safara wala ñu ne waylun benn mbugal la rek façon mbugal la boo xam ne yàlla nga koy mbugalee ñi mooy mu ne nag waylun ñeel na ñi nga xam ne fenkat la ñoo xam ne dañuy fen rek di utal yàlla bokkaale di wax ne yàlla am na bokkaale yàlla am na doom yooyu yëpp dañuy fen dara du ci dëgg de yàlla amul bokkaale amul doom yàlla kenn rek la rek fakin fenaakoon asimin ku daa ji bàkkataakoon koo xam ne fen rek ak bàkkaat rek la fi nekkee yasmaaw dana mu dégg ayatillaahi alquran yàlla ji tutulaa di jàng ko alayhi ci moom su ma yusiru topp muy nuur ci kéefaram mustakbiran bi muy aji réedu de yàlla ngi wàcce ci moom alquran ñu ngi koy jàngal waaye terewul moom mu ngi nuur ci kéefaram rek weddi yàlla rek kan lam yasmaa daanaka dégguma ko mel ni déggut alquran fa bashiru xamal ko bi azabin ci mbugal alimin mu daa ji métti kooku mel noonu de xamal ko ne ëllëg àllaaxira yàlla def koy mbugal de wa ida alima nem xam na min ayatina ci alquran suñu cheyan dara ittaxada moo jàpp ko husulan mu di lu ñuy yéej ji de moom yéefar bi bu déggee dara ci alquran wala mu xam dara ci alquran daf koy jël di ko yéej ji di ko fontoo de di ko fontoo de mu ne ñooñu mel noonu ulaayka ñooñu da gaay di def loolu lahum war na ci ñoom azabun mbugal alimun muy borom ak doxadal leen de ñooñu ëllëg yàlla dina leen mbugal moo xam ne dana leen doxadal de min waraayihim aji nekk la ci kanam seen jahannama ñooñu di wax loolu yëpp jahannama ci seen kanam de wala yughni jëriñ tit anhum walis leen maaka sabu lañu fàggu woon ci àddina safara ngi nii nag yaakaar la ñëw moom lañ yaakaaroon ci àddina ne dina leen jot ci safara léegi yëpp a ngi nii mënuñoo jot kenn ci safara de safara rek nekk seen kanam ci ngeen di dugg de wala yughni jëriñ tit anhum walis leen maaka sabu lañu sàggoon shay'an dara liñ sàggoon ne àddina dina leen jëriñu leen dara de wala ma taxadu du càggeen la jàppoon nañ ko min dunillahi lu dul yàlla ay xërëm awliya ñuy way méngoo leen wala hum war na ci ñoom azabun mbugal azimun mu daa ji tadde seen xërëm yi ñu jàppoon itam ci àddina ne xërëm yi ñooy yàlla ñoom la ñuy jaamu ñoom ak xërëm yëpp ñoo ak seeni xërëm yëpp bés penc yàlla daf leen di dugal safara ñoom ñëpp yàlla daf leen di mbugal de wala hum war na ci ñoom azabun mbugal azimun mu daa ji màgg de mbugal mu màgg la leen di wàññee la leen yàlla di mbugalee de haada jile alquran hudan jubla mu de alquran ji yàlla wàcc ci yéen téere bu leen di jubal la jëme leen ci yoon woo xam ne mooy yoonu dëgg yoon woo xam ne ci la doomu aadama war a sóobu ngir utal boppam jàmm ci àddina utal boppam jàmm ëllëg ci àllaaxira te mooy yoon wi nga xam ne moom la yàlla tàllalal ne la jaar ci mooy yoon yi fi yonent yi indi yonent yàlla Muhammad nekk xaatamul ambiyaa yi indi ko feddal ko yoon boobu mooy yoon bi nga xam ne moo mun a musal nit ëllëg ci àllaaxira te moo koy musal fii itam ci àddina de wala yéen kafaru dinañu bi ayaati rabbihim ci kawteefi borom seen lahum war na ci ñoom azabun mbugal même bi gis mu tukkee ci mbugal ba tey alimin mu daa aji métti ñi nga xam ne nag weddi nañu yàlla mu ne ñooñu yàlla dina leen ganalee mbugal moo xam ne fii ci àddina ak ëllëg ci àllaaxira mbugal moo xam ne mbugal mu jógee ci kaw mbugal rek mbugal ci kaw mbugal rek dara doo amoo fenn fooy noppaloo buñ la mbugalee ba nga yaakaar ne foofu la mbugal moomu yam ñu toxal la ci meneen mbugal te waxtu yu ñu lay toxal nag doo ci am benn moment boo xam ne danga ci nokki dañ lay jëlee ci mbugal rek dugal ci mbugal jógee ci mbugal dugal ci mbugal rek loolu la waa àllaaxira yi nekk de allahu yàlla ladi mooy buur bi nga xam ne saxara tàggatal na lakum ñee leen albaxra géej gi di tëjee ngir na daw alfulku gaal yi fii ci moom de yàlla moo leen tàggatal géej gi ngeen di defar seeni gaal di ko dugal ci géej gi di doxi seeni soxla yàlla moo leen ko tàggatal de bi am rii ci ndigalam
moom yàlla gaal yaa ngi cay dox ci ndigalam moom yàlla de way tabtaxu ak ngeen na ngeen sàkku ci commerce bi ngeen di def min fadli ci ay ngëneelam bu ko defee gaal géej gi mi ngi noonu yéen a ngi ci dox ak seeni gaal di tukki di defi seeni commerce di dem fu leen neex ci géej gi te kenn waxu leen dara de min fadli ci ngëneelam wala lakum boo yéen tashkuru na ngeen sant yàlla su ngeen xamee loolu yëpp ci ngëneel yàlla la bàyyi ko nag bon na ngeen sant yàlla de wa saxara mu tàggal lakum ñeel leen maa fi samaawaati la nekk ci asamaan yi juróom-ñaar ni ki jant beeg weer weeg biddiw yeeg ak ndox mi nga xam ne mu ngi bàyyi ko asamaan di wàcc ci kaw suuf yooyu yëpp yàlla moo leen ko tàggatal de inna fi jamian mboole seen loolu yëpp yàlla leen ko tàggatal de jamian mboole seen yëpp yàlla moo leen ko tàggatal de minu mu tukkee ci moom de inna fi daalika naka ji nekk la ci yooyu kawte laayatin ci inna fi daalika naka ji nekk la ci yooyu mu tudd laayatin kawteef li qawmin ñeel aw nit yatafakkaruuna ñu danañu xelaat de loolu la yàlla bind tuddal ci àddina yëpp ne moo ko amal moo ko bind bu taxutoon ak moom kenn mënu ko bind yooyu yëpp mën naa nekk ay xalam yoo xam ne dañ ci doxee gëm yàlla de xul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lilladina ñaaña amanu gëm nañu yaxfiru ñu jéggal lilladina ñaaña laa yarjuuna yaakaar ti ñu laa yarjuuna ragal ti ñu ayyaamallahi mbiram tàbbeeg mbiri yàlla ci bés yi de mu ne bokk na ci jikkoy jullit bu kawe mooy muy jéggale ku ko tooñ mu jéggal la ku ko xañ mu jox la ku ko dogu mu jokk la ku ko def lu bon mu def la lu baax loolu bokk na ci jikko yi nga xam ne ci lay jullit ci la lislaam di yar jullit pour mu mel noonu waaye jullit boo xam ne dafa fayeku rek mu ne loolu du jikkoy jullit de jikkoy jullit mooy jéggale bu ñu la tooñee yooyu comme ni ñu ko waxee woon loolu mooy jikkoy jullit de moom la yàlla di wax mu ne xul waxal lilladina ñeel ñaaña amanu gëm nañu yaxfiru ñu jéggal lilladina yaxfiru xul waxal lilladina ñaaña amanu gëm nañu yaxfiru ñu jéggal lilladina ñeel ñaaña la yarjuuna ragaltuñu ayyaamallaahi tàbbi mbiti ayyaamallaahi bés yi nga xam ne ci la yàlla di tàbbal ay mbiram de li yejjisee ngir damu fay moom yàlla xawman aw nit bi ma kaanu la ñu nekkoon yëg si boona di fàggu ko ci ay mooy yàlla de xamalal nit ñi ne leen ëllëg a ngi ñëw képp koo xam ne lu bon nga daan fàggu ci àddina sa pay dina ñëw te mooy safara de man amila ku jëf na mu saalihan jëf ju xiw fa li nafsihi ñeexal na ko moom boppam ku def lu baax sa bopp nga ko defal wa man asaa ku ñaawal na mu fa alayha dellu na ci moom ak ñaawalam de képp koo xam ne itam yaa ngi def lu bon sa lu bon loolu ci yow rek lay jëm si de su ma turjaaw na topp def na delloo leen yéen ñëpp ila rabbikum ngeen jëm ci borom seen de yow def kati lu baax beeg def kati lu bon beeg yëpp na ngeen xam ne ci yàlla ngeen di mujj te yàlla dina fay ku nekk ak fay ak jëf ay jëfam de ñay def lu baax mu fay leen lu baax ñay def lu bon te mu fay leen lu bon de wala xadaatee na ñun de jox nañu bani israila alkitaaba tawraat wal xukuma ak xam-xami diine xam-xami sharia wan nubuwata ak yonent wa razaqnaahum wërsëgal nañu leen min tayibaat ci way tee yi àddina ci lu dagal nde wa faddalnaahum ñu gënal leen alal alamina ci kaw mindee fi jamono seen de loolu la yàlla defal bani israil mu ne wàcce na ci ñoom téere wàcce na ci ñoom sharia wàcce na ci ñoom ak nubuwa loolu yëpp banu israila amoon nañ ko ba pare mu boole leen ci jox leen wërsëg woo xam ne wërsëg bu teey la ba pare yàlla mu ne ma gënal leen ñoom bani israila ci nit yi jamono seen
banu Israël jamono bi dañuy wax ne ñoom ñoo gën ci li yàlla bind ndax yàlla moo wax ne wa faddalnaahum ala al alamina alamina ñëpp dugg nañ ci waaye ñu ne borom xam-xam yi fii wax bi al alamina dañ koy firee nit yi jamono seen nit ñi ngeen bokk dëkk ñooñu ngeen gën waaye du nit yi àddina bi yëpp de waa tey naawam jox nañ leen bayyinaatin yu bit mi ne dem ca mbir ya bayyinaatin yu bit bidal nañ leen mbir yëpp jox nañ leen ci lu leer loo xam ne xamee nañ ci lu dagan ak lu xaraam de yooyu yëpp yàlla may na leen ko fa maxtalafu wuute wuñu ci dikk ak yonent bi illaa min ba'di ma jaahum dara gannaaw bu mu dikkalee leen de ñoom xeefar yi njëkk yonent di feeñ jàngoon nañ ci seen téere yi ci tawraat ak linjiil ne dina am yonent bu ñëw seen gannaaw Muusa gannaaw Isa yonent boobu Màkka lay dëkk mu ngi gannaaw gi mu ngi gàddaay dem Medina loolu yëpp yahuud yi xamoon waa téere yi ñi amoon linjiil ak tawraat ñoom ñëpp xamoon nañ ko ci yonent balaa ñëw mu ne ñooñu bi téere bi ñëwee nag yonent ñëw loolu dañ ko daan xaar ne dañoo yàkkamti mu ñëw dañoo yàkkamti mu ñëw ndax yàlla teg leen ci kaw yoon joxaat leen doole ba yonent ga ñëwee nag wàcc ci keneen ku dul ñoom wàcc ci arab yi ñoom ñëpp ñu weddi de fa maxtalafu wuutewuñu ci yonentam illa min ba'di ma jaahum dara gannaaw bu mu dikkalee leen de ñoom weddi wooñ ne yonent yàlla am koy yónni waaye nag fi mu feeñee nag foofu lañ nanguwut de ba yéen ngir ga beew baynahum diggante seen loolu yëpp dañ koo def rek ngir dañoo beew rek ndax yàlla mooy borom kattan moo bind moo amal bon yàlla li muy def kenn du ko wax ne defal lii yàlla mooy def rek bu leen neexee nangu leen bu leen neexee bañ leen waaye yàlla kenn du ko sant muy def de ñoom nag dañoo bëggoon ñu ne yàlla déglu leen ñu wax ko li muy war a def yàlla amul loolu de loolu lañ ko def rek ngir beew waaye xam na ne yàlla déglu fu leen inna rabbaka naka borom sa yaqdi dara mu xàtte baynahum diggante seen yawmal qiyaamati ca pencam yàlla ñooñu xeefar yooyu yëpp yàlla dina leen xàtte bés penc de fii ma kaanu la ñu nekkoon yaxtalifuuna di wuute fii ci moom de lañ doon wuute ci mbiram diine di wax naan diine ji du dëgg diine ji dëgg la di weddee ko topp lañ doon wuute yooyu yëpp ci mbiram diine yàlla dina ko leeral ëllëg yawmal qiyaamati de yàlla nee na dina leen ko leeralal ëllëg yow cooy bés penc de su ma jaal naaka topp ñu def la yow yonent bi ala shariatin ci yoon fil amri minal amri ca mbir ma de ca mbiram diine yow nag yonent bi yàlla wàcce la diine yoo xam ne diine yow ci yow la ko wàcce mooy diine lislaam teg ko ci yoon woo xam ne yoon wu jub la ba pare nag ne ko toppal diine jooju fa tabiha toppal diine jooju ma la wàcceel de wala tattabi bul topp waa alladina bànneexi yaaña laa yàlla moo na xamuñu ci jaamu yàlla dara toppal diine ji ma la indil ndax mooy diine ju wér waaye ñi nga xam ne nag dañoo topp seen bakkan rek topp lu leen neex mu ne ñooñu bul topp li ñuy wax de ndax li ñuy wax dara xamuñ ci dara te itam du dëgg de li ma la indil daal mooy dëgg de innahum naka ñoom lan yox nu jëriñ tiñu an ka walis minallahi ci mbugalam yàlla seen dara ñii boo leen toppee ëllëg bu mbugalam yàlla di wàcc ci yow ñoom mënuñ ci dara de mënuñoo delloo mbugal moomu de wa inna zaalimina naka xeefar yi baaduhum lenn seen awliyaaw baadin ñooy way méngoo lenn de xeefar yi nag ëllëg ñoom ñëpp ñooy méngoo ëllëg ci àllaaxira di merante di xastante di ku nekk di wax sa morom sori ma de yaa laytanii mattaxattu ka xalilan kenn ku nekk loolu ngay wax sa morom de ak a neexoon doo doon sama xarit démb waaye xarit ya ñooy nekk ay noon de waaye fii nag julli ñi ñoom ñi ngi ci seen aljanna ak seeni mbumbaay de yoo xam ne moom la leen yàlla may way na zaalimina naka way tooñi baaduhum lenn seen awliyaawu baadin ñooy méngoo lenn ëllëg ci àllaaxira de ñoom xéefar yépp ñooy méngoo jëm safara
ñoom ñëpp wallahu yàlla waliyul muttaqina mooy aji méngooy way ragal ña yàlla de way gëm ña yàlla yàlla nag moom mooy méngoo ñi nga xam ne gëm nañ yàlla ñoom ñëpp yàlla moo leen di méngoo ak ci àllaaxira xaasa ji le alquran basairu tegtal la linnaasi neel nit ñi ngir ñu xamee ci seen mbiram diine de wa hudan tey njub wa rahmatun te yërmande li qawmin ñeel aw nit yuqinuna ñooñ dinañu hóolu ne ëllëg yàlla dina leen dekkal ci yawmal xisaab de am xasiba ndax dana jortu alladina ñaaña ijtaraxu fàggu nañu sayyiaati kéefër ak mooy yàlla an najalahum bu ñu defal leen kalladina ñu mel naka ñaaña amanu gëm nañu wa amilu te ñu jëf saalihaati farata yaag naa fi laya sawa un ñuy way xemoo ndax ñi nga xam ne ñoom ay xéefër lañ gëmuñ yàlla defuñ lu baax ndax yàlla dañoo bëgg yàlla xemale leen ak ñi nga xam ne dañoo gëmoon yàlla daan jëf ju baax dañoo ñoom ñaar dañoo bëgg a xem xéefar ak jullit dafa bëgg a xem xéefar dafa bëgg a xem ak jullit naan ñoo xem ñun ñëpp ñoo bokk xem c'est la démocratie ñun ñëpp ñoo bokk xem loolu amul foofa de foofu moom lu baax mi ngi nii yaa ko moom jëlal lu bon lii yaa ko moom jëlal yaa ko def jëlal waaye amut ñoo xemoog ñun ñëpp a yem yooyu amu fa de sawa un aji xemoo lañ loolu lañ foog de maxyaahum ak dund seen wa maatum ak dee seen ñoo xem ci seen dund ñoo xem ci buñ dee itam ñoom ñëpp benn lañ ay mbindeef lañ yoo xam ne yàlla leen bind te ñoom ñëpp ci loolu la ñuy dajale saa buur ne saa bon na maa yaxkumuuna xatte seen bile de xatte bii ñu xatte day xatte bu xawut yoon la de xatte bu bon la ndax dañoo bëgg xemale jullit bi ak xéefar bi defkati lu baax bi ak defkati lu bon bi dañoo bëgg ñëpp rek ñu boole leen fu ñu leen di yóbbu ñu yóbbu leen fa bu dee aljanna ñu yóbbu leen ñoom ñëpp aljanna su fekkee safara itam ñu yóbbu leen ñoom ñëpp safara waaye amul ràññalikoo de nit ñi ñëpp ñoom ci xéefar yi seen waxin ñëpp benn lañ de kenn gënut kenn wa xalaqallaahu bind na yàlla gannaaw bu mbindee doomu aadama samaawaati asamaane juróom-ñaar wal ardi bind na mu suufi juróom-ñaar bil xaqi ci dëgg de li yëpp yàlla daf ko bind bil xaqi ci dëgg muy làmboo dëgg de dëgg gim làmboo mooy dinañ ci xamee ne yàlla borom kattan la ci bind yi mu bind yàlla moomu ko bind itam kenn rek la amul keneen ku fa nekkoon di ko dimbale de moom yàlla moo bind moo xamal ba muy xamal kenn nekku fa de wala tujza ak ngeen na fay kullu nafsin bépp bakkan maa kasabat la mu fàggu ci ay mooy yàlla ak ay topp yàlla ay mooy ak topp de bakkan bu nekk nag ëllëg danañ ko fay lim doon def ci ay topp yàlla ak ay mooy yàlla waxum ñoom laa yuzlamuuna defu tooñ leen de ñoom ñëpp ku ci nekk rek la nga def lañ lay fay kii def lu bon duñ ko yokkal lu bonam lim def rek lañ koy fay kii def lu baax moom duñ ko yokkal lu baaxam waaye nag liñ ko fay dana ànd ak yërmande yàlla ak mbaax ak yàlla ak ngëneelu yàlla de ba nga xam ne barkeel moom barke lay àndat de foofu ñoom laa sa moo defu tooñ leen de kenn du leen tooñ ba yokkal ba def loo leen luñ defut wala wax loo leen luñ waxut de ku nekk la nga waxoon rek ak la nga defoon rek lañ lay fay de afaraayta solotilama ma taxal ma nit taxal rek a jàpp na xawaaxu bànneexi bakkanam ilaahu mu yàllaam de moo solotilama ki nga xam ne mi ngi jàpp bànneexi bakkanam ne moo yàlla da xéefar yi dañuy wax ne ay xërëm la ñuy jaamu wala ñu wax ne luñ doon seen bàyyi daan jaamu loolu la ñuy jaamu waaye waxuñ dëgg yooyu yëpp jaamuwuñ ko li ñuy jaamu mooy seen bànneexi bakkan rek la ñuy jaamu seen bànneexi bakkan lu mu leen xëcc yóbbu ko rek yóbbu leen ñu topp loola waaye du càggeen bant bi ñu xett wala lii loolu la ñuy jaamu déedéet jaamuwuñ loolu de bàyyi yàlla nee na taxale xawaahu bànneexi bakkanam rek ma ne taxale ilaahahu hawaahu bànneexi bakkanam rek la topp moom lay jaamu de waaye jaamuwut xërëm bi jaamuwul leneen de wa dallahu laahu réeral ko yàlla ala ilmin ci kaw xam-xam de yàlla réeral ko nag
gannaaw bu mu xamee ne gannaaw bu waa ji xamee ne li muy def ak li muy def du dara yàlla réeral ko ci kaw mu xam ne li muy def du dara xam nga ne li ngay def du dara waaye mënoo cee génn yàlla la réeral rek sànni la wëcc la mu jeex de waxatama tam kaste ala qalbi ala sami ci ay déggam wa qalbi ak xolam yàlla ko réeral wëcc ko kaste xolam kaste noppam ba nga xam ne mënta dégg li nga xam ne yonent yàlla Muhammad indi na ko ci alquran ak oote jëmale ci yàlla ak jubbanti nit ñi teg leen ci yoon ñoom mënuñ koo dégg dañoo réer ba nga xam ne mënuñoo dégg mënuñoo xam loolu nga xam ne moom la yonent di wax de wajaala mu def moom yàlla ala basari yi cay gisuwaay seen gisawatan ak muuraay yàlla lëndëmal na seeni xol taxloo na seeni nopp ba pare def na ci seeni xol kéem muuraay goo xam ne wala ci seeni bët muuraay goo xam ne duñ gis dara duñ gis dara ci li nga xam ne moom la yonent bi di xoote ñu ngi ci biir lëndëm goo xam ne kenn ci ñoom mënta gis njub faman yahdihi anaka dana mu jubal nag kooku min baadillahi gannaaw yàlla kan moo koy jubal gannaaw boo xamee ne yàlla moo ko bàyyi mu réer kan moo ko mën a jubbanti ku yàlla bàyyi nga réer kan moo la mën a teg ci kaw yoon ku yàlla réeral kan moo la mën a jubbanti kenn afala tadakkaruna lu tee ngeen xelaat ba waadu de lu tax ngeen lu tere ngeen waadu jëm ci yàlla waqaalu ñu wax ñoom xéefar yi mbit mu ñuy woy réylu ne maa hiya deet moom dund bi illaa xayaatuna dara dund sunu fi dunya ba da aji ci àddina de dund bi yëpp dara dund nañ ci àddina dee nañ jeex nañ gannaaw àddina beneen dund xamatu de loolu la xéefar yi gëm loolu la ñuy wax ne dee gannaaw dee dekki amut suñ dund bi mooy dund bañ dundoon ci àddina rek jeex na ne mootu danañu dee foofa ci àddina wa naxyaa te ñuy dund foofa ci àddina ne mootu ñii dee ñi ngi dee wa naxyaa ñii juddu itam di dund ñu ngi juddu di dund ñii ngi dund ñii ngi dee ñii ngi dund ñii ngi dee rek foofu loolu lañ nekk ci àddina waaye du càggeen nag dañuy dekki gannaaw buñ dee ñun ñëpp noonu la xeefar yi déggee dekki àllaaxira ne ñu ngi dund fii ci àddina rek ñii ngi dee ñii ngi wasit ñuy dund ci àddina wa maa yuhlikuna ba tey xeefar yi ñooy wax maa yuhlikuna xalak tiñu rey tiñu illa dahru ndara jamono rek moo ñuy rey ku dund li nga war a dund ba mu jeex rek nga dee amul leneen de wa maa lahum déet di ñoom bi zalika ca wax jooju ñuy wax min ilmin xam-xam de loolu ñuy wax xamuñ ci dara dañuy waxtu rek waaye xamuñ ci dara de in hum déet ñoom illa yazunnuuna dara danañu njortu de dañuy njortu rek di wax waaye li ñuy wax te baxuñ ko ci kaw xam-xam de wa ida tutla ndem jàngeef na alayhim ci ñoom ayatuna alquran sunu bayyinaat ñu de way weex tàll ñu jàngal leen alquran mu indi aaya yoo xam ne aaya yu weex tàll la yoo xam ne nit ñaa ngi jàkkaarloog ñoom maa kaana ne ko fi jotuhum lay seen illa an qaalu ndara wax seen itu dikke leen bi bàyyi naa ci bàyyi sunu ñoom xeefar yi buñ leen wooyee indil leen ay kéemtaan yoo xam ne ay kawteef yoo xam ne ci yàlla bàyyee ko ñoom dañ naan déedéet ñun soxla ñu ay kawteef yi su fekkee da ngeen ñu bëgg a indil ay kawteef dekkal leen ñu suñ bàyyi yi nga xam ne deewoon nañ rek loolu bu ngeen ko indil nañ xam ne yéen a ngi def seen kawteef de waaye di ñu indil ay lii yëpp ñun gëmuñ ko de dekkal suñuy bàyyi rek gis naa dikkee leen ñu bàyyi naa ci bàyyi sunu in kuntum nem nekkan sadiqina di way dëggal ne dekki am na xul waxal ne allahu yàlla yuxyikum dana mu rey leen waxtu wa seen dundu jeexee yuxyikum dana mu dundal leen waxtu wa ngeen nekkee di toqante maniyu ci seen diggi baay ndax njëkk ngeen nekk toqante maniyu ci seen biir yaay boobu yéen a ngi nekkoon ci seen diggi baay di yu dee yàlla dekkal leen ñeen ñëw nekk ay toqante maniyu ci seen biir ay yaay di dox ba dee mu ne nag yàlla moom nga xam ne moo leen dekkal ca gannaaw bu ngeen nekkee ay toqante maniyu su ma yuxyikum
topp mu dundal leen gannaaw bu mu leen indee ngeen dun ay seen yaay jur biir leen wasin leen ngeen nekk ay nit su ma yej maawakum topp dana mu dekkal leen su ma yumitukum topp dana mu rey leen gannaaw loolu de gannaaw bu mu leen defal loolu yëpp dana mu rey leen su ma yuhyikum su ma yej maawakum topp dana mu boole leen ak yéen ñëpp ngeen di way dund ëllëg ci àllaaxira de moo leen bind dina leen rey dana leen dekkal dana leen rey da ngeen dee waaye yéen ñëpp dana leen dekkal ëllëg ci àllaaxira de mu dajale leen yéen ñëpp nag ilaa yawmal qiyaamati ca pencam yàlla jëm ca pencam yàlla laare ba dee sikk fii ci loolu de lii yàlla wax na dina leen yóbbu àllaaxira loolu amul sikk de walakin lu fi nekk ak sara naasi gën jaabari nit ñi ñoom gëmuñ yooyu de walakin ak sara naasi gën jaabari nit ñi laa yàlla mun a xamuñ ñi gën a bëri ci nit ñi nag nanguñ loolu xamuñ ko de walillaahi aji nekk la ñeel yàlla mulku samaawaati nguur ak asamaani juróom-ñaar wal ardi ak suufi juróom-ñaar yàlla moo moom nguur yëpp nguuri asamaan ak nguuri kaw ak nguuri suuf yëpp yàlla moo ko moom de kenn nekk fi bokk ak yàlla nguuram gi de kenn musta wax ne maa moom asamaan kenn musta wax ne maa moom suuf nguur bu beew bu nekk jaar na ci kaw suuf waaye kenn musta oote ci ñoom ne maa moom asamaan de kenn musta oote ci ñoom ne maa moom suuf suuf moom ci yàlla mi ko bind rek dañ koy delloo de wa yow ma taxaw bés ba taxaw saatu bés penc yow ma idin bésab keroog yaxsaru lay pertal moom te doon na xeefar yi bés penc bés bu taxawee keroog la xeefar yi di perte de ndax foofu la pertuwaay di amee li nga la ngamoon ci àddina yépp ne moo lay kaweel moo lay baaxal moo lay yëkkati yow xeefar bi boo demee àllaaxira amul benn njëriñ du ñëw sax doo ko gis sax duñ leen gis sax buñ leen laajee ëllëg ci àllaaxira am na yàlla yi ngeen daan jaamu dañuy wax ne ñun jaamuwuñ kenn mus ñoo jaamu kenn waaye dañuy mujj wax ne réer nañ suñu yàlla yi gisatuñ leen de bon nag foofu la ñuy perte de àllaaxira mooy perte waay bu màgg bi de ndax li nga dajale woon yëpp foog ne moom nga daan màggee di ko tiitaroo ëllëg du fa dara tekkiwu fa dara moo tax yéefar yi bu ñu demee àllaaxira foofu la ñuy gisee perte dëgg perte de watalaa gisaa nga yow yonent bi kulla ummatin wépp xeetu diine yaa seeti ñu de way bóof ci seeni xoom de yaa ngi gis ñoom ñëpp ñu ngi bóof ci seeni xoom kullu ummatin wépp xeetu diine tuddaa def na xooxeef ko ila kitaabiha mu jëm ci téere bi nga xam ne moom la daan jaamoo yàlla de kenn wu nekk nag danañ le xoo ci ron téere ba nga xam ne ca nga daan jaamoo yàlla ñi daan jaamoo tawraat ñi daan jaamoo linjiil ñi daan jaamoo zabuur ak ñi jaamoo alxuraan ku ci nekk rek ci sa ron téere dañ le xoo de al yawma tey tujzawna lay defi fay leen maa kuntum la nekkoon ngeen tàmmaloona di def ko de bésu tey bii li ngeen daan def yëpp tey leen ko yàlla di fay de